حسني على من بفاه الغيب يفتيني وأرتجي منه بشرى تاتيني على من بفاه الغيب مجنون
المكان أبعدني فلا بالمنور والفجر والعلم خير معنون أبعدني بالمن ومعرفة خير معنون النسب وعيدي يلا أمنا النسب وعيدي يلا أمنا يا رب يلا أمنا يا مالك والنسب وعيدي والنسب وعيدي يا رب عليك وما ولد يا رب عليك وما كل والد عبد وما ولد كل والد يا رب كل والد وما ولد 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 كل والد وما يا سنن Imamo ya dibusi ya tunu bermadamo ya sununai istighfar ya dibusi ya tunu bermadamo Mustafa ya sununai Imamo ya dibusi Mami sini mbak sohlo, Ahmadu Mustafa ya sungai, bawa jimat jimama ya di ya dulu karmadamu. Ahmadu Mustafa ya sungai, bawa jimat jimama ya di ya dulu karmadamu. Ya Mustafa. Yadulu karmadamu Mustafa ya karmula ilairamu hidupun ya ala kulli mamu ya karmula ilairamu hidupun ya ala kulli mamu bala azraka ala zammi jambe molayra sentulo kulli koy maramu jambe molayra sentulo kulli maramu yumangile yo salamu عليكم يا مصطفى إمامو يا ماجد الميو نال سراف عليكم يا مصطفى مصطفى
عليكم يا مصطفى يا مصطفى الإيمان يا مان إليون تنال السلام عليكم يا مصطفى يا مصطفى Mustafa sama jëmm ngi sama lépp ngi sama ñépp ngi ma ne cas dëggal la sab loxo yow Cheikh Amdil Mustafa Mbacké yow Mustafa jëggal man ak yow Mustafa Cheikh Mustafa bu ma toppee laf bul ma sëddee laf bul ma jaabe laf wetal yaram man fàtteelu ay yow Mustafa Cheikh Mustafa يا مصطفى يا مصطفى شيخ مصطفى مصطفى أني دفني وما كان شيخ مصطفى Cheikh Mustafa ko sar ko digg ëllëg yaa du numbar appal ga askay Mustafa fukum xelam li sa tee ñun ñëpp ànd ak Mustafa jumaa ji yaa ko taxawal yaa tee mu naax saay new yaram naa lëm wa yal na ko matal amin war na xarnu bi yow la Suleymaan kariya ba son jumaa ji bay di tabaxoon moom ngay defar waa xarnu bi Cheikh Mustafa damay nganeel yow woon ca maam yey sati koke ak ndaam boole nga ko ngeni li daam rango amoo ci xarnu bi Cheikh Mustafa di jox na lay daay tubaab bi jox na lay médaay sultaan nga boole ko wilaay yaa mën a tàggat xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba daja fa desoon jumaa ji bayti tabaxoon
moom ngay defal waa xarnu bi Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha yow la Suleymaan xamaloon carrière ba daja fa desoon jumaa ji bay di tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba desoon jumaa ji bay di tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi